bien sûr pourquoi on pose cette question dans un état de droit foofu laa bëgg ñu ñëwee c'est-à-dire Sénégal réew la boo xam ne état de droit la quand on parle d'état de droit c'est un état qui est soumis au droit bu ñëwee état bu soumettre au droit mooy sama diggante ak état bi man en tant que individu di citoyen sama diggante ak tous les groupements yi nga xam ne ñoo composé l'état bu ñu nee l'état mooy toutes les personnes morales de droit public état au sens restrictif mairie bi comme collectivité locale wala nga jël société nationale wala nga jël établissement public comme COUD ñooñu ñëpp sama jëflanteeg ñoom droit moo ko tënk ñett yi lañ wax ne moom lañ bëgg a def ci semaine bii di ñëw bisu jiitu mooy meeting le 14 mars état de droit boo xam ne constitution bi article 4 moo jox parti politique yi droit ak devoir de participer à l'animation citoyenne à la formation des citoyens et à l'animation de la démocratie beneen bi article 58 dans le cadre du référendum de 2016 ne opposition bi am nañ droit opposé wu ñu consacré ko ci li nga xam ne mooy charte réew mi bi féetee kaw kon meeting c'est une activité boo xam ne parti politique yi ñoo koy def pourquoi les gens s'interrogent sur une possible tension benn deuxième activité bi mooy mardi le 15 mars mercredi le 15 mars nañu organiser manifestation ma delluwaat ci constitution ba léegi article 8 énumérer ay droits ak ay libertés yoo xam ne c'est des libertés publiques collectives civiles bokk ci droit de manifester bokk fi liberté d'expression et cetera donc loolu constitution bi ñoo ko maye. beneen bi ci tegu mooy jeudi 16 mars Sénégal justice bi am na loi bu ci ëpp solo mooy loi d'organisation judiciaire loi bu 2014 boo xam ne moo organiser la justice de ce pays loi bu ndaw la mais dafa émettre ay principes yu am solo. bi ci jiitu mooy le principe de publicité maanaam les procès sont publics. parce que bu ñuy rendre la justice même dans la société traditionnelle moo xam musulmane moo xam chrétienne moo xam africaine traditionnelle bu ñuy àtte ci pénc bi nañ koy defee parce que dañuy sanctionner koo xam ne société bi dañu jàpp ne li mu def du yoon wala ñuy àtte ay nit ci seen i problèmes civils privés il faut que société bi au nom du peuple nañuy rendre la justice donc le principe de publicité ñi dem audience dañ ko consacrer parce que gage la ci li ñuy fekkee parce que loolu mooy tax justice kenn du mun jeng parce que tëjuwoo sa bureau def lu la neex même exception yi am ci loo xam ne comme en matière de divorce comme en matière bu dee secret des affaires da ko exiger et cetera wala bu dee dafay troubler l'ordre public yooyu ay exception la waa képp ku ànd ak man na nga ñëw wuy ji procès njëkku fi te du fi mujj donc lii yëpp kon ay texte moo ko mayee ci réew mi constitution bi jiitu ci yeneen loi tegu ci kon pour lan nit ñi di poser wu ne tension mën na am xam nga lu tax nit ñi di poser ne tension mën na am c'est à bon droit parce que dañu nekk ci état boo xam ne dafa jug ne nag du respecter yoon kon mooy ce n'est plus un état de droit. autre chose lu tax nit ñi di ragal mooy lii ma tudd yëpp dañ ko confisquer dans ce pays nañ def historique ci yëpp ñun Pastef Grand Yoff yàggul fii ci mois de janvier panel nañ bëggoon def panel maanaam. un séminaire de formation avec le directeur de l'école du parti ak man pour defar ko militants yi ñu ne dañ koy defee rond-point HLM Grand Yoff fi nga xam ne Grand Yoff muy ngénte yi di céet yi di daayira yi di concert yi lépp fa nañ koy defee 31 décembre boobu concert amoon na ci préfet ne def ñu koy tere xam nga lan la argué comme motif nee na lieu bi adéquat wut ak panel de formation mu mel ni ñun ñoo ko njëkk a def alors que loi bu 78 ne ko yow booy tere ñaari raison cumulative nga war a indi mooy menace réelle loi bi réelle de trouble à l'ordre public benn ñaareel bi nga ñàkk yow ay dispositifs pour tere trouble à l'ordre public boobu préfet tere ñu ko def ko waa Fann Point Amitié ci terrain boo xam ne activité yëpp fa lañ koy defee ñoom ministre Abdou Karim Fofana fa la ñuy dajewee tere ko Pastef Thiès tere ko Pastef Tivaouane tere ko Pastef Médina donc yi may wax ni yëpp ay droit la mais dañ koy tere ci ay meeting ci ay panel beneen bi marche Sénégal mooy réew moo xam ne malal dooma bàyyi ma fen ba ñu fi tegee aar lu ñu bokk ne dañuy casse contre le pétrole première vendredi bu ñu dëkk organiser manifestation dañu ko tere dëkk bi tàngoon man maa ngi woon Colobane doon bokk si ñu doon manifester après loolu dañuy autoriser benn ñaar tere beneen pour bëgg mouvement bi ferveur bi ci ànd mu estompé wu Sénégal léegi ngay gis préfet bu tere meeting à Mbacké di citer loi boo xam ne dañu ko abrogé di daal di ne damay citer en référence article 96 bu code pénal
alors que code pénal day tere ay infractions ça n'a rien à voir avec le régime de déclaration sur les réunions publiques nga xam ne article 78 la gouvernement buy communiquer ak institution internationale si wax ci affaire marche droit de manifester loi bu 78 lay wax ab préfet taxaw ubbi guillemets dugal ci loi bi loo xam ne loi waxu ko. kon yii yëpp nag ñu ngi koy commencé tere Sénégal ngay gis procès am nit di ñëw tribunal ñu baare fenn ne ko loo fay def mu mel ni amul droit ñëw fekkee procès man ba may nekk étudiant dama naan ñëw di fekkee ay audience tribunal sans problème mais une chose inédite dans l'histoire politique de ce pays moo tax yow nga mën a poser question boobu lu tax ñu dem vers une tension ma daaneel fenn mooy lu tax il y a des tensions mooy on s'achemine vers un rendez-vous démocratique important qui est l'élection mooy ñun askan wi dafa am ñu dénk suñu baat ne ñu yéen doxalal leen ñu suñu mbir ñu ne nag ñooñu joxuñ leen lépp li leen jox d'abord dafa am benn mécanisme de contrôle mooy ay texte moo koy déterminer te texte yooyu fu ñu koy voté assemblée kon loi yooyu c'est l'émanation de la volonté populaire benn deuxième mécanisme de contrôle mooy ñun dafa am périodicité boo xam ne dañ ngeen ñëw laajaat ñu ku ñu d'accord ñu jox la ku ñu d'accordul élection boobu nag nekk un grand inconnu ñetti inconnu yi laa ci recensé pour man moo ci ëpp solo bi si jiitu mooy inscription sur les listes électorales c'est-à-dire sénégalais bi war a mën a bokk France ba veillu élection mën nga inscrire sur liste électorale Sénégal ñu am loi yu archaïque yoo xam ne dañ lay wax yow yaay dem pour bëgg a inscrire ci liste électorale yi benn ñaareel bi da nga koy def ñu toog ay 6 mois. loi yu archaïque maanaam ci wolof. mooy loi yoo xam ne dafa obsolète dafa jamono dafa xewi merci beaucoup voilà. jamono da ko weesu l'inscription pouvait être automatique systématique képp ku am 18 ans ñu inscrire la maintenant vote bu la neexee nga bañ a dem voter bu la neexee nga ñàkk a bañ a dem voter parce que lan vote droit la du devoir du obligation beneen bi mooy article L37 bu code électoral li mu wax mooy dafa am 2 formes de révision parce que nag chaque élection dañuy changer liste électorale li tax am na koo xamante ne jugee na fi war nañ ko radier ci liste yi am na koo xam ne daf ne man na ngeen ma radier ci liste yi am na koo xam ne amul woon 18 ans léegi dafa war a am 18 ans bu fekkee année boo xam ne élection amul révision ordinaire moo war a am révision ordinaire nag du 1er février au 31 juillet la war a am 6 mois président Macky Sall daal di ne révision exceptionnelle lay def yamu fa même élection présidentielle 2019 ak bi ñu amoon nga xam ne c'était 2 mois bi yoon mën a révision liste électorale 1 mois laa koy def loolu nag c'était pour une volonté pour barrer la route aux primo-inscrits Sénégal bu ngeen jëlee le rapport d'audit du fichier électoral bi nga xam ne moom la Union européenne def en 2021 daf lay naan xale yi am entre 18 ba 20 ans xam nga ñaata ñoo ci inscrire wu ci liste électorale Sénégal maanaam 9% maanaam fukk yoo ci jël kenn moo inscrire wu alors que ñooñu ñoo ëpp ci réew mi est-ce que élection yi ñu jëm kon li ñuy nar a tànn sax ak ku ñu mën a tànn dina traduire en réalité la volonté du pays la volonté des populations sur le plan sociologique loolu mooy premier inconnu pour bañ a guddal deuxième inconnu bi mooy ay candidats yoo xam ne ku ci nekk am na ndëgg sërëx bu ñu la tegal boo xam ne jàll na ak ñoo xam ne ñu ngi leen di tegal ay ndëgg sërëx seen kanam pour bu ñu bokk ay procédures judiciaires fépp wër la beneen inconnu bi mooy jël ay nit yoo xam ne nag teg leen ci dispositif électoral bi notamment dans le cadre de la proclamation des résultats pour mel ni yow dafa am foo bëgg a jëm loolu Sénégal weesu na ko mooy lan un procureur de la République boo xam ne avec tout le respect qu'on lui doit nag li mu fi def yàggul de mais métti na lool ci opposition bi surtout waa Pastef ci ay terrorisme ci ay rébellion ci ay nit yoo xam ne dañ ne ñu ngi ci loxo garde à vue ñu xëy ñu ne gaañu nañ dans des conditions opaques ci ay lan force spéciale ci régime répressif boo xam ne musul am ci Sénégal ku wax ñu tëj kooku nga xëy def ko premier président de la cour d'appel mu war a présider la commission nationale de recensement des votes maanaam war a proclamer les résultats provisoires kooku xel war na dal ci moom ci koo xam ne am na fu mu wane féete mieux encore allons lire l'article L142 du code électoral da nga fay fekk ne dans chaque département il y a une commission départementale de recensement des votes commission départementale boobu war a recenser votes yi dafa am ñetti magistrats yu ci nekk kenn di présider am na représentant Sénat parti politique dañu am seen représentant seen plénipotentiaire mais magistrats yi rek ñoo am voix délibérative maanaam bu ñu nee PV bi baax na wala baaxul ñetti magistrats yooyu di nekk ci commission départementale bu ñuy wàññee xob yi ci élection yi moom premier président bu cour d'appel moo leen di tànn par ordonnance te kooku noonu ñu yóbbu premier président cour d'appel muy Amady Diouf ñëpp dañu gis ne c'était un procureur coloré
c'était pas un procureur de la République mais un procureur de l'Alliance pour la République. C'est ça notre perception. Et c'est pas une perception imaginaire mais elle est tirée de l'histoire et des faits. Dans ces conditions ñu dem vers des inconnus c'est normal nit ñi taxaw artu kon loolu moo indi tension yi à bon droit. defe naa bëri